أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñi ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi topp suñu jotaay ak fun mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret muslaay la waaye muy bu doy waar nag secret muslaay bu yéemee ngi ne ci ayatu kursi yu ak benn xasida Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax bi mu tënke wallahu yaasimuka minan naasi muy waxaani afisun xaa mbokk yi de secret bi képp ku yàlla dimbale ba nga def ko xawma lan ngay ñàkk waaye dootu nekk muslaay ndax xasida googu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bind mi ngi ko tënke waxaani mi ngi ko tënke wallahu yaxsimuka minan naasi wallahu yaxsimuka minan naasi moom nañ ko tënke miim yi nekk ci ayatu kursi yi boo ko wàññee mook bayita xasida ga yooyu dañuy tolloo muy secret bu yéeme daal boo xam ne topp ñu ci biir vidéo bi incha allah dinañ ko gën a leeral ñu lay wax yow mi gan ci page bi tey dooga topp suñuy vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu yow mi bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter rek dinañ la defal listixaar gu leer mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi mbokk yi xanaa dañuy def fàttale bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko muy garab goo xam ne garab la gu bari njariñ lool waaye dañuy tudd lu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi lamboo na ko mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk man yi bu baax garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan incha allah rabbi képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 mbokk yi secret bi leen indil tey secret bu yéeme la da ngay jéem fexe ba bind ayatu kursi yu muy allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa huwa aliyul azim boole miim yi ci nekk yëpp nga ubbi ko boo wàññee miim yi mi ngi nekk fukki miim ak juróom-ñaar muy 17 miim nga jël xasida ak Sëriñ Tuubaa gii miim gu si nekk nga dugal ci benn bayit xasida gi ñuy wax waxaani afisun qaa xirrun jalla maanihu jamihal afa wal xayru yowma taayihu xasida gi ñi ngi ko tënke wallahu yaxsimuka minan naasi wallahu yaxsimuka minan naasi boo wàññee xaraf yi mi ngi nekk fukki xaraf ak juróom-ñaar muy 17 xaraf xasida gi bayit yi mi ngi nekk 17 bayit bayit wu si nekk da nga koy jël nga dugal ko ci benn miimu ayatu kursi yu bayit bu njëkk bi mooy waxaani afisun xaaxirun jalla maanihu jamial asa wal xayru yowma taayihu baytu ñaare mooy miimu ñaare bi ajaaraani yal qaxaar min jumlatin ida waxaanathum wa armahum wal mataafihu bu ñetteel bi lahu jalla kulli wax wa rabbi wa aafisi bihi yantafi anil bala wal wa xaa'ihu noonu nga koy toppee ba ca bayit bu mujj ba muy salaamun alal maahi maa rusdi wal mala min al waahidil qaxaari man huwa maani boo noppee lii bu la neexee mën nga ko def saafara nga wut reeni ngeer nga boole ko di ko sangoo
lépp lu newoon ci yow day dañ bu la neexee mën nga ko def ndomba wut benn reenu ngeer nga boole waale ko ci aw